yaakaar naa ne daara ji dafa am benn signification mooy daara ji dañoo bañ école bi ndax ku dugal sa doom daara rek da ngaa romb école parce que école bi moo indi déception ci réew mi ndax jàng liggéey la woon léegi nag mu nekk jàng yàqu ba pare te doo am liggéey nit ñi nag bañal ko seen bopp ndax am na ñoo xam ne sax sa doom am liggéey waaye mu jëlee ci école ba caay-caay ñu yóbbu ko ci daara ji pour mu jàng alxuraan nga xam ne dañ ko yee njël mu jóg julli mais daara ji naka jekk am na ñu koy xeex depuis ñetti téeméeri at fi tubaab yi ñëwee ba léegi fay daara yi rek moo leen taxoon nañu jëm nañoo fay daara yi sëñ Tuubaa mu të moo tax sax ñu yóbbu ko jéem nañoo fay daara yi Alaaji Malik mu të jéem nañoo fay daara yi Ñaseen mu të léegi nag ñuy seet le maillon faible ñu ne comme lakk am na ñëpp sëf daara ji mu mel ni sëriñ daara ba dafa jël essence sotti ko xale yi taal leen te sëriñ daara ba ci boppam mënoon naa deyaale ca lakk ga ne xale yi dee sëriñ daara booba bu meloon ni ko neex bu amoon li mu bëgg du taal sondeel ci diggu Ndakaaru kon nag ña doon wax ne l'an 2000 Paris Dakar dina mel ni Paris nañ xam ne fen nañ ñoom ak ñi ñu fi bàyyi te xam ne loolu seen échec rek la wone daara ji dañ ko war a intégré ci budget réew mi ndax alali réew mi la te bañ ko koo jombale kuraak foofu la situation bi nekk ñun nag duñu accepter jamais ñu tëj daara ji ñu tëj ñun bañuñ ci dara nee naa ne buñ naree ne dañuy tëj daara yi na sëriñ daara yi Sénégal yëpp daje fii bés ak seeni taalibe ñu marché sur le palais parce que duñ ko nangu rien ne le justifie c'est un choix ji nga mendicité du lu bon en soi am na mendicité ñun ñi jaar ci daara yëpp jaar nañ ci ñun dañ daan laara bi laaraan te ku ci sa yaay saa ci jox la woggu cere parce que ñi fi seen yaay nekkul di tumuranke yow dañ lay jël yóbbu la feneen nga tumuranke foo xam ne dafa am yaay ju la jox woggu cere choix la éducation la sëñ Bamba jaar na ci sa Alaaji Malik jaar na ci Alaaji Abdoulaye Niass jaar na ci ku dul ñoom jaar na ci loolu bu ñaawoon ñooñu duñ ko def ñooñu la ñuy bañ ku leen roy derrière tëj daara y a un discours pervers ma ñu nga wax na nañ autoriser affaire góor jigéen affaire jigéen juy sëy ak morom ma yooyu mooy li ñu làq ñoom te xam nañ daara ji day xeex loolu parce que y a deux écoles différentes y a une école moralité y a une école d'immoralité ils veulent appliquer le code de l'abject ñoo lànk duñ ci d'accord tey du ci d'accord ëllëg décision bi jël nañ ko ba pare. décision bi du dox nous allons défier la décision. ci naka décision bu du pratiquer jamais de la vie mënuñ ko amuñ doolay def ko teguñ ko fenn lu mooy pour indi code de l'abject duñ ci d'accord je défie le gouvernement de le réaliser je le défie au grand jour buñ tëjee daara yi ñu génne leen ci pouvoir bi dama ne bu ñu tëjee daara yi ñu génne leen ci pouvoir bi ils n'ont rien à dire là c'est leur honte nañ noppi ils n'ont qu'à boire leur honte ils n'ont rien à dire. mais ñoom dañu ne tëjuñu daara yi mais mendicité bi la ñuy tere. mendicité bi bu leen moo neex seen i borom ñu ko def yàgg na fi gis nga Sénégal dañuy jéem a niru tubaab yi dañ jël seen doom di ko def labbe di jël seen doom yu jigéen leen def sœur ñuy jël seen doom jox ko daara alxuraan ne ay xam laa la laaj c'est un choix nañu respecter choix wu nit ñi du ñoom ñooy wax ni ñu war a mel nit ñooy tànn lu leen neex nañ maase ci li nit ñi maase. kon daal décision bi pour yow baaxul. décision bi gouvernement je le défie duñ ko réaliser gouvernement bu ñu tëjee daara yi ñu génne leen pouvoir bi mënuñ ko je le défie au grand jour ils ne pourront jamais fermer les daara sont plus forts que. mais dañ ne léegi dañ koy moderniser. mënuñ ko suñ ko nangoo intégré dañuy aaye ko jàng alxuraan ci biir daara yi c'est pas daara yi ñoom dañ ko bëgg a tëj loolu lañ bëgg taxawal yi taxawal yu bon yi duñ ko nangu on les défie au grand jour waaw duñ ko réaliser jamais duñ tëj daara yi duñ ko nangu